وثقت برب العرش ذي الجود والغفير مع المستوى والله لي مولد طويل وثقت مع المختار بالله ودود عليه سلام من به قد مال وغني بسوء ولي كان بالمنى ولي خالد خلاص عليه صلاة الله ما كان لي نبي ولا قديما في امتدائي وسيلتي عليه سلام rakki sëñ Moustapha la karam yi la ñuy nuyu lay nuyu bilaay sumi na mbaxana mi jërëjëf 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 Amar jërëjëf Amar jërëjëf Amar jërëjëf Sane jërëjëf Sane jërëjëf jërëjëf yàlla baax na rakki sëriñ Moustapha lay nuyu noonu jërëjëf borom saswaa gi ci ndigalu Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Lakram Mbacké gan bi gi fi ñëw tey te du gan sax sëñ bi da koo fonk lool yëg ko lool bàyyi ko xel lool ngir pas-pasam ak jàpp gi nga xamee ni ba mu ko jàppee ba léegi bàyyiwul mu nekk jëwriñu Xelkom mat ko sëkk at mu jot Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yeesal ko beneen jii mu yeesalaat ko sëñ Moustapha Abdou Lakram démb la jeexal aw sasam waaye mu toog ni duma dem mukk te xaaruma jëwriñ ji muy Serigne Cheikh Amar mii ba mu ñëw ndax mooy jëwriñu Xelkom moom la ko Serigne Cheikh Saliou defan mu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk at mu jot na mu ciy doxe bu déwénee mu doxe waat doxin mu ëpp woowee ba ren jii ku ne gis na ni mu fi ñëwee pas-pas bu mat sëkk waaye kenn sëñ te wàcc si tool te jëwriñ gi ñëwul jëwriñ gi nag ñëw na kii taxaw di Serigne Modou Mbacké moom Serigne Abdou Wadoud sëñ Moustapha Abdou Lakram ni ko àndal maag moom gungeel ma ko boo demee na nga yëkkati sa kaddu ci wetam sa wetu liggéey ba kon sëñ Modou ñu bàyyi la kaddu gi. mën nañu wax ne defu fi 24 heures wala 48 heures motu ko xëy na benn fan ak lu topp la liggéey bi yépp mat bi ñu matee ba noppi nag mu wax ne na xaar kon ñi fi sëriñ bi di yebal sëriñ Xaadim mu sëñ Cheikh Saliou fekk na ko ca dal ba waaye keroog moom fa ñëwee itam la mu wax rek mooy sëriñ Xaadim sa jotaay bii na nga jàpp ne réyal naa ko lool ndax kàddu sëriñ bi nga fi andi noonu itam la waxawaat démb ci jëwriñu tool bi ci sëriñ bi jabaloon ngir mu ànd ak njaboot gi xool ba xam ndax liggéey bi mat na wala matul bi ko kooku xoolee ba ne mat na cër bu rëy bi mu jox sëñ Saliou ak nangu gi mu ko nangul kilifteefam moo tax mu wax jëwriñ joojee kana ci daara ja wax ko na ko yow yaa ngi nii toog waaye jàppal ne boo ne woon nañ continuer feneen itam ñu dem boo ñu téyee ñu toog boo ñu waxee itam boo ñu yeewoo ñu yeewu ko ndax bëtu sëñ Cheikh mu sëriñ Saliou lañ lay xoolee ndax baatam nga fi ñëwee loolu nag moo indi jotaay tey bi itam mu wax ne ki nga xam ne itam nag naka jekk ca sëriñ Saliou
ba léegi pas séefam ak laxasaayam dafay gën di dëgër ci fànn yëpp ba sëriñ bi jox ko mu nekk jëwriñu Xelkom muy sëñ Cheikh Amar mi dellal noone cër yooyu mu jox ñu ko fi jiite woon ñu njëkk a ñëw ca toolee ci turu sëriñ bi moom lay feddliwaat ci moom itam ginnaaw sëriñ bi moo ko jox mu nekk moo ko teg fi mu ko teg def ko jëwriñ sëriñ Moustapha ne wax ne bët boobu képp la koy xool te lim xam ci moom mooy liggéeyal sëriñ Touba jaarale ko ci sëñ Saliou waaye jaarale ko ci sëñ Cheikh mu sëriñ Saliou te bañu ci dara du ci sonn du ci tay ci fànn yëpp nag sëriñ Moustapha wax ne mi ngi lay jotli cant ak ngërëmu sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou démb ak tey di feddliwaat tam ni nga xam ne téye woon na la ko te dara waralu ko dund sa passif ak sa xër ci sëriñ Saliou loolu rek la jàpp ci yow ba tey jàppale nga ab taalibeem boo xam ne amoo ci moom lu dul jàpp ko rek ngir jëmmi Cheikh Khadim jàpp ko ngir jëmmi sëriñ Saliou yëmaloo ko dara sa dara du fekke dara am bés boobee tey jii nag moo tax sëriñ Moustapha wax ne nañu ànd ak njaboot gi ñëw ci yow ànd ak yow ñëw ci jaag bi gën laa firndeel ne sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou fi mu la tegoon démb ak barki démb tey la raw te kanam la jëm incha allah rabbi di sàkku itam nag comme ni mu ko waxoon démb ca ba liggéey bi jeex wax ne nañ ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom mi nga xam ne mooy xalif général des mourides yanu Serigne Touba bi ñu ñaanal ko ba yan bi gën a woyof ci moom toy ñaane yàlla na ko murid yëpp nangole nañ ko war a nangole noonu itam la ko feddliwaat seen Cheikh Saliou waaye yow mi itam noonu la ko feddliwaat ci yow démb ci kanam mbooloom yëpp sàkku ñu ñaanal la ci zahir ak ci baatin yàlla defal la wér-gu-yaram mat sëkk yàlla it defal la xéewal yoo xam ne kenn du xam fu mu yeme yàlla mën na ko yàlla na ko ci barke Seexul Xadim ñu ngi sant ñëpp ci gërëm ñëpp ci turu suñu kilifa suñu wayjur Cheikh moom sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Karam mi nga xam ne moom itam Xelkom gis nañ ne lépp luñ ko sas daf koy wóor na day jeex takk ba at mu jot danaan su ma noppee damaa bëgg tool bu ma jege boole ko ci waaw kon nag alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi koy gën a ñaanal moom itam yàlla gën a féq fanam te wéral ko ci barke Seexul Xadim ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te amug wér di ñaanal ki nga xamante ne mooy jëwriñu Xelkom saa bu nu waxee Xelkom xeli dem ci moom muy Cheikh Amar ki nga xamante ni moom la Serigne Saliou Mbacké woon ne sama tool yow dem nga yaama ci doy boobu ba tey mi ngi koy jëf ni mu waree waaye nag ku yokkul ku ne yaa wàññi Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou yàlla na fi yàgg loolu te amug wér bi mu ñëwee fa bàyyi ba tegoon tàngam rek la dàbbali woo Cheikh Amar ba mu ñëw mu ne ko yow yaay jëwriñu Xelkom mat naa la ndey mat naa la bàyyi féete naa la kaw féete naa la suuf kon loolu nag ku mu doy dara doot la doy olof nag mi ngi naan ku ne nag waa ngi suura buñ ko rey du la tax a suur kon Cheikh Amar ñu ngi koy ñaanal yàlla gis nañ mbokk mi gis nañ xarit yi am di jàmm yi ñëpp ñëw nañ fi ñuy ñaan yàlla sunu borom képp ku fi ñëw li nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko sëñ Touba defal ci barke sëñ Touba barke Xelkom. Xelkom dong moo ko ñor bu ci yegsee nag ñun ñëpp li ñu war mooy ñëw rek ànd ak moom comme moom it ni muy àndeek ñun bu ñu nekkee ci suñuy mbiru bopp yàlla def nag muy jëwriñ nag mooy ku unique di moom la ko Serigne Cheikh Saliou def Serigne Saliou si boppam defoon ko ba léegi nii te ñooñu du ñu def luy dindeeku dépassé nañu loolu kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla daal mu yàgg ko def yàgg ko mën di ñaanal nag soxnaam bi nga xamante ni man bokk naa ci sax ñi ko mujjee xam mais je reconnais nit ku nga xamante ni wax dëgg yàlla jàppale na jëkkëram nit ku baax la ku gëm jëkkëram la muy Adama Sylla je reconnais man nag mon devoir c'est de lui dire vraiment merci beaucoup Adama. dañoo ñëw tey ji Xelkom ànd ak jàmbaari Serigne Touba ji di Cheikh Amar Cheikh Amar nag mooy gànjaru Serigne Saliou moom lay waaje fu ne Serigne Saliou rek la bëgg Serigne Saliou rek la gëm Serigne Saliou rek mooy ndimbalam ginnaaw ñaari waajuram yi Cheikh Amar teral na buur teral na baadoola teral na ko am teral na ku yarul waxuma laak nag waa kër Cheikhul Khadim gi nga xam ne ci la jokk tubaarkalla di Serigne Saliou Serigne Cheikh Saliou di wasalaam Cheikh Amar daal mooy njëmbatul Serigne Bamba boo ko suuxatee dina jebbi boo ko suuxatul day jebbi mooy njëmbatal Serigne Saliou boo ko suuxatee dina jebbi boo ko suuxatul dina jebbi man nag géwélu juddoom laa bëgg ko lool ànd ak moom wan na ma Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam am naa ci oto yi taral na ma ci millions yi bàyyil kenn bu jóoroon alalam ni ku ma masta am bu ko daal amul lenn nag loo xam ne yéem na ko ak lu mu bëgg
lu dul sëñ Bamba bëgg rek la bëgg lu sëriñ Saliou bëgg rek la bëgg moom lay xëyee moom lay gontee Cheikh Amar teraanga lay teñ teraanga ngaa koy teñ noo ngi ñaan nag ci màggu yàlla baaxu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam barke Cheikhul Khadim sunu yaakaar tey ak ëllëg noo ngi ñaan Cheikh Amar yal na yokk ba yëg ko noo ngi nii ci jaag bi buñ fi jógee dañuy delluwaat sëriñ Bamba rek ko ñor ak sëriñ Saliou ma du matu baba ak ma diine matu baba càmmiñal nga yaale mi ci jaam ñi ma diine pati tàggat gumba naar aminte wunte njat yam ma jéemul ndongo jor maam maak pati jor maam maak ibra jor maam ma ñetti jor maam ma yi kenn ku ne ber nga daara bind nga séeré ajot nay kura njaay yaayam njaay ma ko baayam mer la ca Ndar géej tubaar kàlla te nag li ñuy wax yëpp nag xam nga lan moo ñu indi fii sëñ Bambay kese moo mu fi indi man sëriñ Saliou kese moo mu fi indi sëriñ Touba rek laay wax moom laay waaje mooy sunu gànjar ñun amuñu kenn sëñ Bamba rek la ñu am amuñu dara sëriñ Saliou rek la ñu am amuñu dara du njabootu sëriñ Touba gi gépp la ñu am mu topp nag te Cheikh Amar nag bi lay barki sëñ Bamba ca kanam nga jëm ca kanam la jëm ca kanam la jëm ndax ku ne dann Cheikhul Khadim boo duggee ci barabu sëñ Bamba bii di nga xam kan mooy Cheikh Amar وفي كريم واحد وذو أتى به لي سوانا ما لسلك بالرحيم ولي نبي للبرايا رسول nee na mi ngi yëkkati ay kàddu ci turu Cheikh Mamadou Mountakha kon bu ñu jógee ci Cheikh Mamadou Mountakha ñu jàll nag ci sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou xanaa jottali rek laay def waaye démb ak tey lu fi mat a wax ca mu jëm ci liggéey bi liggéeyal yàlla wax ngeen ko lu jëm ci diggante nit ak xaritam wala doomam wala taalibeem wax nañ ko dafa fekk na nag du ñu mën a ñàkk a wax de ndax démb kat heure bi fekk na liggéey bi àgg xanaa noppalu ak añ moo ñu fi bàyyi woon waaye bu ñu toogee tey bëgg boo ñëwee yow seex nga yëg rek ne doon nañ la ñëg nekk li ñu wax léegi Mortala junj na ko yow moom yaay jëwriñu tool yi amut baneen jëwriñ wala boog sëñ Moussa nee na moom xamu ko te bu ñu wutoon baneen it man duma topp ci moom damaa jàpp sax na beneen am na moo tax noonu laa ko mën a waxee ndax moom doxut ci po doxuma it ci bëgg ku ma xam nee na damaa ñaq rek kaññee damaa liggéey di sant wi du sant wi damaa ñaq di liggéey ba am li ma am rek te soxlawu maa doon ku dul sëñ Moustapha Lakaram rek képp rek Moustapha daal moom sëñ Abdou Lakaram rek ku nekk la nga am téye ko man nag loolu dong laa téye. mbooloo mi Cheikh Amar nee na mi ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nee na mi ngi sant yàlla bu baax sunu borom tabaaraka wa taala. nee na di sant bu baax a baax sunu yonenti Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
nee na di santati Serigne Touba Xaadim Rasul nee na di sant bu baax a baax sëriñam bu baax ba Serigne Saliou Mbacke borom jàppandal xabbaan borom njurul nee na di sant bu baax Serigne Cheikh Mbacke Saliou nee na di santati bu baax a baax Serigne Moustapha Lakaram mi nee na comme ni mu ko daan waxee rek cantam amul commencement waaye amul fin nee na di santaat bu baax a baax comme ni nga ko waxee léegi ñaari waajuram yi nee na ndax bu dul woon moom Cheikh Amar mii ay waajuram du judd ci mouridisme nee na moom xam na ni sëriñ bi daal wax na lépp nee na mënul def lenn lu dul santaat la rek Mbàkke ndax gis na sa taxawaay ci moom nee na lépp loo mas a wax commencement ba fin lépp dëgg la ci yow Mbàkke nee na moom mii jëmmam ji xam na ni xër goo xër ci moom moo waral ngay waxee nii ngay waxee nee na Cheikh Amar nee na jaar ngeen fu nekk nag Mbàkke te nee na lépp lu mu mas a waxee doxul ba dégg ko fenn nee na ñu ngi lay ñaanal yàlla sunu borom nee na Mbàkke nga yàgg fi lool Sëriñ Muntaxa Mbàkke sa lépp sa xarit yàgg fi lool Sëriñ Cheikh Saliou Mbàkke yàgg fi lool ak képp kuy murit rek nekk ci yoon wi di ko doxal nee na kon moom Cheikh Amar nee na mi ngi santaat bu baax a baax ndax nee na moom bu gisee sëñ Moustapha Lakaram nee na li nga xamante ni moo nekk ci biir xol bi sax du ko mën a wax kon daal ay sant rek lañ koy dolli nee na kon moom mii Cheikh Amar nee na moom sëñ Moustapha Lakaram nee na Cheikh Amar nee na ay cant dong la lay gën di dolli nee na te dafa bëgg Mbàkke nga ñaanal ko bu baax a baax gën koo bàyyi xel bu baax a baax nee na ci loolu daal lay tënku loolu daal la amoon ci lu muy wax cant goo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem kon jërëjëf li nga wax kenn mënu cee dolli dara waaye wax naa ko sànq rek nee na ku ne nag waa ngi suuroo buñ ko rey du la tax a suur li neex ci ab ànd ak as gor ndax sëñ Moustapha Lakaram mi as gor piir la te nit ku neex a àndal la kon Mbàkke ñi ngi ñaan yàlla sunu borom yàlla na nga fi yàgg saw doxin ku mu neexul ku nekk rek da dul nit ku dëggu sama papa laay faral di dégg nag mun a ñaar jarunoo defal ku dof ak ku iñaan nee na ab dof loo ko defal xamu ko ku iñaan loo ko defal altine mun a démb la ko waroon def dimanche yow nag loolu dalul nga mën sa nit loolu nag mën naa ni la Ndakaaru ba Touba leer na jëmmi sëñ Touba yow mii rek la doon waxtaanee ci ni nga ko téewee ci ni nga ko taxawoo ci ni nga ko jàppale ak ci ni nga ko yërëmee damay faral di dégg ci say kàddu nga ni saa boo tàmbalee di wax yow waxoo xol bee wax waaw loolu nag ku dëggul ku nekk wala ku waxul koo xamante ne li muy wax gëm na ko du waxee noonu kon sa jëmm ji jàppal ñi doon koo néew la lool kon ñu ngi dagaan yàlla sunu borom nga yàgg fi loolu tàmm gu wér ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul ñun mënuñu tibb fenn fu dul sa maam Cheikhul Khadim nga yàgg fi jëmm ji nu ko waaye téewee rek xam nañ ko yàgg noog moom nag waaye ab lal da nga koy lal balaa courant coupé ngir bu coupé nga xam fa ngay tëdd coono yi ngay daj fii ne ko yow laay xaar heure boo ñëwee waaye sëñ bi loolu ku mu doy dara doot la doy kon ñi ngi ñaan yàlla sunu borom Cheikh Amar nee na yàlla na nga gudd fan yàlla na nga wér yàlla na nga mucc di santaat bu baax a baax jotaay bii ñi fi toog ñëpp ndax depuis ñu wax li nga xamante ni moom mooy appel bi sunu baay Gala Sylla mi def ko ci defin bu am solo
boobu ba tey murit yaa ngi jóge fu ne taalibe yaa ngi jóge fu ne nekk ci tool yi kon Cheikh Amar nee na mi ngi santaat mbokki taalibe yi di santaat ñi nga xamante ni ñoo wër àdduna jóge fu ne ngir ñëw bokk ak moom liggéey bi nga xamante ni bëgg Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké ne yaa ci jëwriñ ba tey saa bu geesoo gis ay mbokkam mbokki Darmanko mi ñu ngi fi jóge fu nekk ñiy jóge Touba ñiy jóge Ndar ñiy jóge Ndakaaru ñiy jóge fu ne àdduna bi dafa toll foo xamante ni képp ku la defal lu baax wax ko Cheikh Amar nee na nag mi ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm mbokki boppam yii ñi nga xamante ni lépp lu muy def rek saa bu geesoo gis leen waaye nee na am na koo xamante ni dafa bokk ci jotaay bi muy kii nga xamante ni mooy Cheikh Omar Cheikh Amar nee na da koy ñaanal di ko dogul ci fii nga xamante ni amul fu dul moom yàlla na ko sunu borom yokk ak ñi mu àndal ñëpp sëñ Sidi Amar dañuy jël cant gi ak ngërëm gi di ko teg sa loxo di ñaan yàlla sunu borom yàlla na yàlla guddal sa fan yow tamit Cheikh Amar nee na mi ngi sant bay sant docteur Penn mi nga xamante ni xaritam la yàggul dara bi mu ko tuddee doom waa entreprise bi kenn desul ñëpp ñëw nañ kon daal cant daal mënut a weesu cant kon Cheikh Amar nee na daal mi ngi cant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla yàlla nañ ko yàgg fekke ci barki Serigne Touba Khadim Rassoul kon nu ñëpp tàllal Serigne bi daal di def ñaan دارين ذنب ما به